mbokki asalaamaaleykum. kon ñu def ko ci nu gàtt rek comme ni ñu ko waxee, ndax xam farata yi ak sunna yi moo war a jiitu sax dem jàngi baabu sëwi te mooy jàng xabla salaam ak baada salaam bu ma yokkee wala ma wàññi julli gi nan laa koy defaree. kon dañ koy tënk ci nu gàtt rek ma wax la ni faratay julli juróom a ngi ni yoo xamante ni bala ngay dugg ci biir julli gi ñoom juróom yooyu farata la. ñu dem pour audio bi bañ a gudd, audio yi bañ a gudd ñu defoon ñu ko daan def audio yi gàtt rek ngir nit ñi mën ko lire mën ko comprendre aussi. benn farata bi jiitu mooy xam gi nga war a xam faratay julli ak sunnay julli, loolu farata la ci yow. ndax boo jullee ba pare borom xam-xam yi nee na nu laaj la julli gi nga doon julli lan moo ci farata ak lan moo ci sunna, xamoo ko julli kooku baaxul. kon xam gi nga war a xam faratay julli ak sunnay julli farata la ci yow. ñaareel bi mooy laab gi nga war a laab sa yaram, maanaam ci sangu ba ci jàpp, laab googu sa yaram di laab farata la. maanaam kenn du julli wala sobee, ñi am ngànt nag waxuma ak ñoom. laab gi nga war a laab sa yaram loolu farata la. ñetteel bi mooy yëre yi ngay sol laab set, loolu farata la. yëre yi ngay sol laab loolu farata la ci julli gi. ñeenteel bi mooy taxaw gi ngay taxaw jublu penku, loolu farata la ci biir julli gi, ci julli gi farata la ci julli gi. juróomeel bi mooy fi ngay taxaw pour julli, moo xam sijaada la, moo xam suuf la, moo xam lu mu mën a doon, moquette la wala basan, nga taxaw ci pour julli, foofu dafa war a laab. juróom yooyu mooy juróomi farata yi nga xamante ni duggugoo ci biir julli gi te mu ngi lay xaar. ma répété waat ko, xam gi nga war a xam faratay julli ak sunnay julli, loolu farata la, parce que boo jullee pare ñu laaj la julli gi lu ci farata ak lu ci sunna te xamoo ko, julli googu baaxul. laab gi ngay laab sa yaram ba ci sangu ba ci jàpp, loolu farata la. laab gi sa yëri yi ngay sol di laab, loolu farata la. taxaw gi ngay taxaw jublu penku, loolu farata la. waaye itam fi ngay taxaw muy sijaada muy basan muy suuf muy lu mën a doon, nga war fa taxaw pour julli, loolu farata la ci mu laab. tabarakallahu. kon yàlla nun yàlla niital yoon te mosal ñu ci yoon ba beneen yoon ñu wax leneen incha allahu.